أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه شر الدوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu leen siyaare di leen ñaanal di sàkku seen ñaan di ànd ak yéen rek ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ baaxoo amal ci koor gi ngir laabirante bu jaare ci chaîne bi nag chaîne YouTube bi ñuy wax DND Nour Daarayni Daaru Muxti ñuy siyaare ñëpp rawatina ci weeru màgg wu tedd yi nag di weeru koor di shahru Ramadan al mubarak xam ne léppam yërmaande la, léppam njëggal la, léppam goreel la ci sawara di weer woo xam ne duñu dañ di waxtaane ci moom jagleel yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala jagleel na ko ndax soo xoolee mbir moo gis ci mbir mu ne rek yàlla ñàkkul am luñ ca tànn ndax soo xoolee ci doomu aadama yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam la yàlla tànn mu gënal ko ca bu dee ci bis yi xam nga ne ajjuma sayyidul ayaam mooy sang bis yëpp bu dee ci guddi yi xam nañ ne laylatul xadr xayrun min alfi shahrin su dee ci weer yi jàpp nañ ne weer yi di weeru koor moo lam weer yi moo ci gën bu ñu demee ci alquran it gis nañ ne moom mooy weer wi nga xam ne moom rek la tudd aw turam ci alquran mooy shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda niñ ko waxee woon ca jël bi nag waxtaan tàmbali ba di weer woo xamante ne nii mënees nañ ci jéggale nit ki mbooleem bàkkaaram yi mbooleem bàkkaar bu masa def rek mënees na koo jéggale ci weer wi nit ki mën na ci yéege ba martabaam àgg ci boroomam àggin woo xam dana ko yéem waaye loolu yëpp nag pëstéefu nit ki ak fonk gi mu fonk xam ne fonk na ko mbir mi ba xam ko dëgg mooy tax mu mën a am loolee kon nit ki su waree war nay moytu loolu ñuy wax fen doonte aaya woon nañ ko njëkk war nañ moytu loolu ñuy wax rambaaj ndax laa yadxulul jannata namaaman di ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee naa si am jëw di wax ci koo xamante ni wóor na li ngay wax ci moom surtout yowoon doo ko wax ca moom rawante nag la ngay wax farlul am ca moom far yooyu nit ki su wooree war na koy moytu bu baax a baax di gën a farlu ci niñ ko daan baaxoo waxee rek di jàngal Qur'an farlu bu baax a baax ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam farlu bu baax a baax ci yu baax yi rawatina nag ci fan yi mujj yi nga xam ne moom lañ jëm tam sus ci mujjantelu koor gi xam ne nit ki war na góorgóorlu baax gën a yokkee jaamu yàlla lu mu daan def benn mu def ko ñaar lépp loo xam daana ko def ñaar mu fexe koo def ñeent toppee ko noonu rek di gën a not ba kanam ci mboolem yam xamoon te nga xam ne amul ko woon njëriñ waaw di gën a soññeewaat bu baax a baax daal ñu gën a góorgóoraat xam ne weer la wu yeeweta mi ngi dem ndànk nañ fexe nag ba buy dem mu fuut suñuy xol moom set wicc bañ amul leer koo xam ne dees na ci ma nekk borom bi subhanahu wa taala dees na ci tàmmee yu bare bari yoo xam ne tàmmuñu ko woon kon foofu la ñuy yemale waxtaan wi tey jéggaluwaat ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu